قد وجب له لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من خدم سبحان ذي البهاء والمغار. ana fu ñuy aji nag fan yi coow bari woon na lool ci Makka ak Bakka. Makka ak Bakka nag na jullit yépp yi nar a dem ren moo xam dañuy aji wala dañuy umra ji ñu dalam xel ne fee ñuy wax Bakka Makka ëmb ko mooy fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aja ji woon fa la umra ji woon du feneen ànd ak saxaaba ya ak ña topp ca saxaaba ya ba suñ jamonoy tey jii barab ba ma nga fam nekkoon dara soppiku wu ca. Bakka waroom xam-xam yi nee nañ mooy pàkk bi kaaba gi nekk. bu ma ko gënee jege ci misaal boo déggee baatu Tuuba ñi xam cosaanul Tuuba danañ xam ne mooy fii jumaa ji nekk. yiñ ci toftalal gannaaw bi yii ay wanagam lañu woon yii doon ay tool këram da ngay dégg ñoon Tuuba Daarul Xuddus geneen kër la woon maanaam li ñuy wax pekk. Daarul Rahmaan mooy fi sëñ Soñ bu dëkk. Daarul Minan mooy fi sëñ Basiiru dëkk ak Daarul Mannaan ji nga xam ne moo nekk ci yoonu Mbàkke. waaye Tuuba moom bu ñu ko waxee te boo xamee Tuuba dëgg da ngay xam ne mooy fii barab bi jumaa ji nekk rek moo doon kër gi tudd Tuuba. Bakka googu yi nag am na ñu wax ne ci turi Makka yi la bokk waaye Bakka ci boppam moom mooy fi Kaaba gi nekk. lu tax ñu ne ko Bakka am na waroom xam-xam yi wax ne mooy benn barab boo xam ne rongoñi buur tuuru na fa te miine su ko rongoñi buur ba talatut ay dagam wala ñam àndaloon ndax lan teewlu suñu borom rek waaye kurut buur itam ay rongoñam tuuru na fa ndax bu ñëwee talatut buur talatut keneen kum àndaloon lu dul jaww ji xeeñ xunnu jaww yi gëm yàlla. waaye benn barab la boobu it boo fay julli aw jigéen mën nañoo taxaw ci sa kanam sës ak yow te sam xel du dem ci kenn góor xelam du dem ci jigéen ñu taxaw ci kanamam jigéen xelam du dem ci góor ñu taxaw ci kanamam wala ñu sësal kenn du moytu kenn foofu rek la am. feneen foo dégg ñu naan na góor ñi ñëwee nii jigéen ñi ñëwee nii bokkut ak Bakka gi ñuy wax waaye foofa góor talut jigéen jigéen talut góor yàllaa fa woote. rongoñi buur tuuru na fa rongoñi kudut buur tuuru fa bisub aj gi ci boppam lay gën a fés mën nga bañ a xàmmee kii buur la wala président la wala ministre la wala député la ñéppay bokk sol lu weex tàll rek wodd bu dee góor taraxlaayu moo xam ku mën a doon ak martaba bu mën a yor bu dee jigéen mu sol nam doon sol foo ko sax daa mel ni jigéen moo fa ëpp lii waa jamono wax personnalité jigéen moo fa ëpp góor personnalité ndax jigéen lam doon sol lay sol waaye góor moom dañ ko naan déedéet doo sol xaftaan doo sol dara doo sol tubéy da ngay woddu ba noppi taraxlaayoo benn morso bi bokk yi foofu ku fay dem di kafakaree jëlatul ngay dem sab xol deena ana luy Makka nag mooy la wër barab ba nga xam ne dañ naan la fii la Makka tàmbalee am na tableau yu koy wane fi mu ne nii boo koy génn ñu ne la fii la Makka yam ba yàgg ñu ne fii la xaram bi tàmbalee fii la xaram bi yam mooy foo xam ne bu la
picc tongee sax doo ko dàq doo daggub soccu doo wokkatu doo def dara foofa nag bokk yi du ay caaxaan foofa du ay caaxaan woyofut kon Bakka daal cig tënk mooy barab bi kaaba gi nekk aw turam nag turu Makka lu baree bare ci alxuraan la moo tax arab di léebu naan utul xawsa li baariha wala ila baariha lenn lu nekk boo bëggee xam dëgg-dëgg lu mu doon seetal ka ko xam benn ka ko xam lu mu ko xam-xam ka ko defaroon moo koy gën a xam ka ko xam kepp yam ci bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk makka wa huwa alladi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makkata min baadi an adfarakum alayhim ca fatxu makka benn alxuraan woowe na ko baladul amin wa tuuri wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siiniina wa hada albalad alamin hada albalad alamin wa man daxalahu kaana amina waaye tudd na ko ummul qura wa kadalika awxaynaa ilayka qur'aanan arabiyyan litundira ummal qura wa man xawlaha waaye tudd na ko itam albaytu alxaram jacala allahu alkaabata albayta alxarama qiyaaman linnaasi wa shahra alxarama bu ñu ko seeta dal am na fukki tur ak juróom-ñett yoo xam ne xëy na ëllëwu ji xóot moo ci tudd àgg waaye boo ci tudd buñ ko xamee boo ko tuddee ci kañ ko xam danañ xam ne makka nga ci jublu soo nee makka muy moom nga ne bàkka muy moom nga ne albayt yam ca kese ñi daan jàngale naxwu sax ci daara cosaan yi daanañ fit ku xam-xamam màcc ci naxwu lool di ko daaneel ndax dañ ko naan taafal abdu bil bayta li arab ko ma dégg mu naan bil bayta mënta am fekk taafal abdu bii al bayta taafal abdu al bayta bi bayt boobu kaaba gi lañ ci jub mooy fenn ci ëdd fu ñuy tawaaf kon tudd na makka tudd bakka tudd al bayt tudd al bayt al atiq al bayt al atiq mi ngi ci alquran wala yattawafu bil bayt al atiq waaye danañ ko wooye al bayt al xaram al baladu al amin al maamun umm rahim umm al qura salaax al arsh al qaadis ndax lan day fuut ay bakkaar ba mu set al muqaddasa al xaatima al ras kawtha al balda al binya ak al kaaba kon ñi yàlla wërsëgal ñu nar a dem ren nañ xam ne fañ jëm du ay caaxaan te na leen wóor na it ku ci dem ba jàkkaarloo kaaba ga na ko wóor ne mooy ga yonent bi tegoon bëtam yu tedd ya sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar Omar Ousmane Ali ak al ashratul mubashara ak ñépp ñu topp seen ginnaaw ba suñ jamonoy tey inna safa wal marwata min sha'airillah fa man xajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima moom itam mi ngi ci penku kaaba gi mooy fa yonent bi tegoon tànkam ya ba fi mu toll nii fa ma nga fa ba tey waaye fa ñuy wax Arafat it dangay romb Munaa tuuti àgg ca ku dem Arafat it na ko wóor ne du feneen fii mooy fa yonent bi ñëwoon sallallahu alayhi wa sallam wutal nañ ko léegi naan fii la tàmbalee fii la yam boo fa jógee wàññi ko jaar Musdalifa it na ko wóor ne mooy fa yonent bi fare woon ay dojam dem sànni jamratul kubra bu fa jógee jarat Munaa it jamraat ya muy sànni di wàññi di dem na ko wóor ne foofa rekk la du feneen fa la ko yonent bi doon defee tawaaful bi ñu def ci bisu kaaba ga wala bisu ci topp it na ko wóor ne mooy kenn kaaba gi yonent bi daan doon aja mag ba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëwaat loolu mustahil alquran mi ngi misaal lu munta am naan ñi weddi suñu boroom ci pas-pas ci wax ci jëf duñ dem aljanna mukk ba tax nga jëlee gëléem jaarale ko ci bën bënu pusa laa yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat moom la wolof di tekk rek naan négal ba ganaar sax bëñ nga ñëw ma jox la nangam
moom la suñ Fallilu Mbàkke it waxoon suñ Muuru Maamun Ñaŋ mii mi ngi dund yàlla na gën a yàgg daf koo jox ay gants ne ko dana baax ci nuyoo màggal gi lool mooy yi ñu sol ci ay loxo kawasi loxo mu ne ko andi mu jox ko mu takk ko ne ko waaw baax na de waaye da nga ma koy téel maag yow ak Senghor président Senghor maag yow ak président Senghor bis bu ñu àndee di aji Màkka ba wàcc ca waaxu bi yan mbuuro ba armal nga jox ma ko ma sol ko loolu kon du ma sa am kon dutuma ko sol daal waaye ñii aji nañ am lu leen wóor buñ sikk sàkka buñ jaxe ci ne foofee ñuy dem fa la yonent bi demoon sallallahu alayhi wa sallam du feneen nag xanaa yonent bi ñëwaat ne feneen la te moom lu mu wax yàlla ko wax te yonent bi dugg na ci bunt boo xam ne moom ci boppam moo wax ne alxuraan nee na ku ci dugg dootoo génn muy buntu bar sax amutu ba ñu ko waat génn fa dem yawmal xiyaama rek moo fa nekk kon ñii dem na leen wóor na seenum xel dal nañ am ak wóolu ju wóor joo xam ne tey bu ñu la naroon a rey na leen kaay leen ngeen waat ba xam fa faay màkk dëggantaan fa la ñuy ajee dëggantaan na leen ko jaral te xam ne suñu ko jëllu dana ko jaral ñu bari te bokk yi li tax du ay caaxaan mbooloo mu ne gañe ci àdduna bi seeni xol di dund di noxi saa boo tuddee yàlla ñu jooy innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatum imana ñooñu kenn xamul ñaata téeméeri nit ñooy ñaan bu ñuy jóge seeni kër ñaan yàlla ba ñu dellu si waat seen kër faatoo Màkka ak Madina te seen waa kër dañ leen cay ñee duñ leen jooy duñ leen ñaanalati dañ naan ak ñaanam nangu na yàlla na ak sunu ñaan dugg ci biir ñaanam gu nangu